jërë ngeen jëf ci ànd bi ak télévision Futurs Médias xibaaru digg bëccëg bi ponk yi ca gën a fës mbirum nag garab yu baaxul yooyu ñu tegoon loxo rek ca diwaanu Touba ay yoon nag ñañu ca tuumaaloon ñu bëggoon leen a àtte di ko dàq nag jamono ji fi mu ne ña nga ca tribunal bu Njaareem la yëf ya di xewee ki nga xamante ne nag moom mooy àttekat ba de juge ba lépp loo xamante ne jëm na ci ñu neenal boobee dossier da ko lànk Amadou Wuri Diallo ci fàttali ak Bara Sylla ñu tegoon leen loxo rek ci mbir moomee mbirum Ngaaka Blindé tamit moom daanaka mën nañ jàpp ne nag fi mu ne nii chambre criminelle bi nga xamante ne moom la ñu dénkoon yëf ya taxaw na nee na amul mën-mënu kon àtte boobeeb rapport moom nag boobeeb kon nit muy rappeur bi di Ngaaka Blindé ci fàttali moom ak xaritam la ñu tegoon loxo ndax mbiri faux billet bu nu sukkandikoo nag ci avocat am nee na nag chambre boobee dafa tënku rek ci dispositif bu UEMOA maître Moustapha Dieng am yaakaar nag ne laata njeexitalu weeru septembre bi kon daanu àtte rappeur boobu nga xamante ne mi ngi ci kaso bi def na juróom-ñetti weer ci tey jilee école nag ma ngay waaju ubbi ci Sénégal li ci des daanaka ci ñaari ay bis la toll li ñu naan nag ubbi tey jàng tey ndax loolee lu mën a sotti la seetlu gi ca école Elimane Ndiaye be bu Pikine Nord foofee nag ndoxum taw ma ak salte ba ma nga ca biir daara ja daañu yeggit ba marché bu Gueule Tapée ca Parcelles Assainies ñi nga xamante ni ñoom ñooy jaaykat yi am nañu ay jafe-jafe nee nañ nag dugg ca marché ba metti na lool li ko waral am na ñoo xamante ne ña nga toogee ca buntu ba wàllu cet ga tamit ña ngi koy wax ñàkkum cet ga ba ci tamit ñàkkum kaaraange gi lu soxol tam xarit bi tamit daanu ci àddu ndax ëllëg lañu ko jàpp ci àllarba ji bu ñu nee tam xarit nag ñu bari ñoom dañuy bàyyi xel rek ci li nga xamante ni moom la ñuy jëfandikoo yitte woo ko askan wi lu ci mel ni cere jaak yooyu waaye léeg-léeg dañuy fàtte li nga xamante ni diine daf ko cee santaane te nag lu jara topp la mbokki lii mooy gën a fës ci xibaar yi daan ci toftal xët yu njëkk yu yéene kaay bu ngeen taaxeerloo tuuti ñu faram-fàccee xibaar yi. dalee nag jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi ñu tàmbali ko rek ak sunuy naataango yu APS ñu gis ni nag boobu ba tey ñu ngi ci jafe-jafe fi mu ne nii nag taxaw nañu temb rek ñuy waajal nag ab mobilisation bu mag muy nag taskatu xabaar yi fekk baax fii ci biir réew mi ba ci bitim réew la ñu bëgg nag mooy ñu gën a gestu rek kër googee ndax nee ñu duñu ko seetaan benn yoon muy dee loolu nag doon loo xamante ne daal kon fi mu ne nii ñi ngi ci du ñàkk rek kon sunu naataango ba ñu fa teewal di ngeen am rek la nga xamante ne jëlee na ko fa ci suñu yeneen jotaayu xibaar ñu dem ba fële ca ëttu attekaay bu njaareem ni ñu ko waxee léegi ak garab yooyu nga xamante ne nii nag garab yu baaxul la ñu tegoon ko loxo ca Touba Mbacké am ñaar ñu ca tuumaaloon ay yoon nag dàqoon nañu atte ba waaye jamono ji ñuy wax ak yéen ña nga ca tribunal bu njaareem Babacar Diouf la ñu fay fekk ji Babacar Diouf maa ngi lay nuyu. di la fay soxna Fatou Bintou. ma ngoog Babacar ndax mën nga dikkaat ñun rek ci àtte boobee wax naa ko sànq ci ndoxteel li muy àttekat ba nag dafa lànk ne lu soxal neenal boobee dossier moom du ci ànd. waaw te ñi nga xam ne ñoom ñooy layool Bara Sylla ak Amadou Wuri Diallo ñoom ñoo yëkkati woon seen kàddu ne dañu bëgg ñu neenal dossier bi parce que li nga xam ne moo di procédure bi jaarul yoon wante attekaay bi nag moom nee na loolu ñu wax dara nekku ci bu atte bi mën nañ ko wëyal ci li nga xamante ni mooy procédure bi nga xam ne moom lañ tàmbali fi mu nekk ni nag commencé nañ di def audition yi ñi nga xam ne ñoom ñooy Bara Sylla Amadou Wuri Diallo ak ñi nga xamante ni daal avocat yi ak procureur ku ci nekk laaj na leen li ñu jëm wante daal wax ji booy xool wax ji doy waar la parce que kenn bëggu ci xam sa morom kenn bëggul wax ka nga xam ne moom moo la yónni te nag ordre des pharmaciens ak syndicat des pharmaciens ne nañ li nga xam ne mooy garab yi ñu jàpp foofu toll na ci 1,3 milliard ba tax ñoom ñaar ñii rek ak seen mbubb yu oyof yi mënuñu koo jënd am na ñeneen ñoo xam ne ñoo nekk ci gannaaw loolu la tribunal bi ak ñi nga xam ne avocat yi di liggéey fi mu nekk nii nag ñu ngi ci bu baax a baax xam naa ci kanam tuuti rek ñi nga xam ne ñooy avocat yi dinañ commencé seen plaidoirie yi wante fi mu nekk nii dañoo nekk ci audition ñi nga xam ne ñoom ñooy ñoom Bara Sylla ak Amadou Wuri Diallo ñoom ñi jàpp ci garab yooyu nga xam ne jàppe woon nañ leen ci Touba ni nga ko fàttalee noonu la ay yoon dàq nañ procédure wante tey nag ubbi nañ ko ci fond bi la ñu nekk fi mu nekk nii soxna Fatou Bintou. ma ngoog Babacar Diouf kon du ñàkk rek ñu amaat la ci suñu yeneen jotaay xibaar ñu bàyyi la rek nga gën ñoo toppal kon àtte boobee ca tribunal bu Njaaxeem ñu toll rek kon ci déglu ñooñu nga xamante ni ñoom la ñu tuumaal ñu wax nag ci beneen àtte muy nag bu rappeur bi di Ngaaka Blindé moom moomu nag xaritam ñu tegoon leen rox rek gannaaw nag ay faux billets yu ñu leen tuumaal chambre criminelle bu ñu ne woon moo koy àtte tey taxaw na nee na nag amul mën-mënu rek
rek kon àtte rappeur boobee bu nu sukkandikoo nag ci seen avocat nee na nag kër googu dafa tënku rek ci matuwaay yi nga xamante ne ni nag kon UEMOA jël na ko ci wàllu wooye maître Moustapha Dieng di am yaakaar nag ne laata kon weeru septembre bii di jeex kon dossier boobu daanu ko àtte na mu gën a gaawee Ngaaka Blindé nag ak xaritam boobu ñi ci kaso bi mat na juróom-ñetti weer ci jamono ji ñu teewlu ko ay kàddu moom avocat bi ci micro Fatoumata Touré. tey dañu ne woon di ñu xool lan la ñuy war ndax ñii Ngaaka Blindé ñii mën nañ ko àtte chambre criminelle wala déet juge bi nag li mu àtte tey ba ne moom mënu ko àtte man damaa jàpp ne moo dëppoo ak yoon parce que yoon dafa wax ne yu mel noonu bu amee depuis bi nga xam ne UEMOA def voté nañu ay yenn loi yoo xam ne ay loi communautaire nañ affaire faux monnayage ay faux billets ñu ngi koy àtte ci tribunal correctionnel ñun nag dañoo jàpp ne defuñu faux monnayage affaire bi ñuy toppee Ngaaka Blindé mooy maanaam li mu jël ay billets ñu coloré ko pour def ci benn tournage clip loolu lu simple la loo xam ne lii buñ ko enrôlé woon jàpp naa ne te procureur aussi wax dëgg yàlla def na ci ay jéego yu may rafetlu suñ ko enrôlé mois de septembre incha allah dinañ ko mën a àtte ñu xam vraiment fan la war a féete ndax dañ koy téye wala ndax dañ koy bàyyi te ñun ñu ngi espérer vraiment ñu bàyyi ko mu dellu ci njabootam dellu tamit ci communauté wu artistique yi nga xam ne mooy jeunesse su Sénégal ñoom ñëpp tey it gis ngeen ni ñu mobiliser woo vraiment pour soutenir un de leurs. fi mu ne nii nag daara yi li des rek ñu ubbi seen i buntu ci Sénégal bareetul ci ñaari ay bis képp lanu ko nag jàpp ndax loolee ñu naan ubbi tey jàngi tey lu mën a nekk la loolu nag nee nañ déedéet bu ñu yeggee ba fële ci école Elimane Ndiaye bee bu Pikine Nord li ko waral nag ndoxum taw ma nga ca biir école ba waaye tamit salte na moo waral nag waay jur ya jaaxle lool ba fi mu ne nii sax ñoom ñoo joxante loxo di xool rek nu ñuy fexee kon ba seeni doom mën a jàngi ca waxtu wa dañu ci ànd ak Salif Sow. benn soxna bu ñëw ci ëtt école di fa ut matt loolu mooy xew fii ci banlieue bu Ndakaaru ci diwaanu Pikine Nord ci capitale bu Sénégal. tey moom dama fee ñëw pour mat. ma tey fere ndax ëtt bi moom chaque année day fees bu feesee salte bi yëpp fi la jëm si damay tey ndox mi moo fi indi affaire yëpp. salte bi yëpp moo fi indi. école primaire Elimane Ndiaye bee nekkul ne moom képp mel nii ci banlieue bi. école yi ñaare bu école tëjee fa la ñuy këpp mbalit yi kër yi nga xamante ni ñoom ñoo ne ko uuf yeneen école yi nekkee ci bërëb bu suufee lool ndoxu taw yi ak ndoxu foos yi ñoo fay falu buur. mbalit mi dañ ko fii tuur ndoxu taw bi wàcce fi mbalit mi. leneen sax lu bokkul ak mbalit lu fiy nekk. parce que miir yi daanu yi sécurité bi nekkatu fi. parent bu ñëw bëgg fi indi doomam boo xoolee état bi nii doo ñëw. habitué nañu gis ay inondation yoo xam ne à chaque année même problème la ñu am bu fekkoon ne bu njëkk ñoo ngi daan am problème mu fosse bi nga xam ne moo nekk ci biir école bi fosse bi daan dem ba mu yàgg muy ball mais cette année bi fi ONAS ñëwee fatt ko amatuñu problème boobu léegi ndox mi nga xam ne mooy jógee fële ci biir kii bi gox bi yooyu yëpp ñoo ñëw dajale fi parce que fii dafa nekk benn descente boo xam ne ñëpp ndox yëpp fii lay tase. fu mu nekk perte na ñetti télévision perte na aussi ay taabalam perte na ay yëre doomam. école léegi mu tijji ay ñaari ay bés normalement moo ci des waaye école bii ni mu mel moo tiital way juru ndongo yi ba tax ñuy woote wàllu. ngir ëllëgu gune yi le parents d'élèves yi nee ñu seenu bëgg-bëgg mooy école bi ñu defaraat ko si nu mu gënee gaaw ndax seeni doom mën a mucc. non ñu rootul école parce que mu nekk nii école xool boo ko xool da nga yaakaar ni kii mbëbës lay ñu lool dañuy tiit par rapport à la santé des enfants. ñoo ngi interpellé nag le maire Diarra pour ñu ak le maire de la ville ñu ñëw jàpp ci. solution bi nag mooy parce que année bu nekk dañuy wax naan dañ koy daaneel année bu nekk dañuy wax naan dañ koy supprimer dañu bëgg comme ni ma nekkee membre OSIDEP mobilisation sociale bi. ñoom it su fekkente ne fii mën nañ ci dara nañu ñëw ñu dox ko wax ko gérer ko mu féete bopp parce que lii c'est pas normal. jàng ak jàngale dañ ko jox ñu ñuy woowee mairie yi compétence décentralisée la waaye yoruñu école yi grande vacances yu jot maanaam bu école di waajut ji rek ci école yu bari nii lay demee faw gars yi defal ko ay set setal ngir ñu mën a def li ñuy woowee ubbi tey jàng tey ñu bari sax gëmuñu ne mun naa nekk fii.
ñu koy jaajëfal bu baax Salif Sow ñu yegg rek ba jaba bu Gueule Tapée jaaykat yi nag na ngay yëglu nee ñu dootuñu fay patente ndax la ñuy dund metti na li ko waral dugg ca marché ba yegg ca ñoom nag ay jafe-jafe képp la ndax booy xool ca buntu ba ña nga fa toogee salte ba tamit jaaxal na leen ñàkku kaaraange ga naka noonu loolu yëpp nag ñu ngi boole rek di ko mettitlu Habib Faye lañ ci àndal. ñàkkum kaaraange calte gi jaaba jonge ak tamit xat ga mu xat anam bañ fa nekkee salfaañoo loolee di xar kanamu marché bu Gueule Tapée bu Parcelles Assainies bi jaaykat yi ne ñoom mënatuñu dund benn yoon ci situation biile 10 mètres lañ ñu natal suñu espace bi ñu am ak tali bi déjà ñun débordé tuñu jëm fenn mais ñi nga xam ne ñoo jóge ci yeneen marché yi bokkuñu ci marché bi ñu ñëw di laaj suñu kanam ñooñu ñooy indi débordement bi fii. fi ñu toog nii du place fii tali la. dañuy toog moto yi di romb oto yi di romb di yàq suñu bakaas balaa fajar nga toog fii di nga xeex ba sonn nga door a toog. wàllum cet moo nu sonal mais man beneen ba boobu jàllee dafa am samay clients yoo xam ne perte naa leen depuis marché bi def nii boo xam ne chaque fajar fii lañ daan jaar di jënd mburu di dem man perte naa leen parce que oto xajatu fi oto mu ñu fay dugg. seen njaay ya ñu lal ca yoon gi tere dem beeg dikk bi yemb waaye léeg-léeg sax mu arrangé clients yi. comme man mi ça m'arrange maa ngi doog a wàcc bëgg a dugg rek tak demaat. et tout ça moo tax du ma yegg ci biir damay yem fii jënd dem. ngir ñu génn ci situation yi ñuy dund ay bataaxal yónnee nañ ko ñii di autorité yi waaye ba léegi dara antuwul. waxtaan nañ ak mairie Patte d'Oie yónnee ko ay correspondance wuyu ñu dem ci sous-préfet commune Parcelles yónnee ko ay correspondance lui au moins il a réagi ba ñu defoon ba mu commencé woon am ay jéego ñu joxe woon ay sommation ñu ne woon lii dañ koy dindi. joxe woon sommation ñetti fan ba ñu waxee dañ koy dindi ba tey jii nii yàlla def na dara antuwul. ñoom ñu fay yëngatoo ne jamono ji la ñu sàkk mooy ndimbal ci bokk moomeel gi. dañoo sonn ci biir la ñu nekkoon gars yi dàq ñu foofu ab problème de place la ñu ñëw fii tamit ñu lal fii gars yi bëgg ñu génnee fii bu ñu fi génnee fan la ñuy dem foofu monsieur le maire bi taxaw wala monsieur le préfet mu taxaw mu dimbale zone yi te ñun ay xale lañu. ñuy wax mairie bi rek di ko lancer un appel. jël gars yi recadré leen ci biir et tout ça moo gën lii daal ñun ñëpp bu ñu yàqamte aussi ñu dugg ci biir marché bi. donte sax ndox ya taa foofee xet ga muy génne ma ngi leen di sonal nee nañ ñoom dinañ wëy di liggéey foofee waaye lenn ngi moo di li ñeel wàllum juuti dootuñu ko fayati. am na ay tuyaux ONAS yu fi jaar fii mu toll nii fii ñu lal nii tooy ba fa nekk ndoxu ONAS la donc tey diwaan marché bii nii tey ñëpp képp ku fiy jënd si di lekk tey xamoo lan ngay jënd xamoo lan ngay lekk. comme jéem nañ régler mbir mi ci yoon mooy lan bés ni ki tey la ñu jëloon décision ni juuti bi kenn dootu ko fay. Gueule Tapée nekk marché goo xam ne calte gaa ngi fay jaaba jonge mbuus yi ña nge naaw fu ne jaaykat yi ku ci ne yaa ngi xool ana fan rek nga war a lal moo xam ci buntu magasin yi la moo xamit ci kaw tali bi loolee yëpp ñoom ñii dafa yëngatu ñu ngi koy ñaawlu bu baax te nee nañ def nañ lépp luy seen kéemtalaay kàttan ngir mbir mi jóge fi waaye ba léegi mujjuta antu. ñu jugee ba Parcelles Assainies yegg fële ca Tëngéej ak programme bi nga xamante ne nag nguurug Sénégal kon daal dina koy tëral jëm ci wàllu assainissement yeesal dëkkuwaay la ñu ne nag programme boobee ci Rufisque rek lañu ko fas yéene dooree jëwriñ ji nag di Mansour Faye wax na koppar yi ci fas yéene rek kon dugal programme boobee nag fukki dëkk rek la daal di soxal muy ay taax nag nee nañ lu toll ci juróom-benn milliard mbaa lu ko ëpp kon dugal dañ ko dugal rek ca boobee programme lu ko bu weesoo loolu tamit am na yeneen koppar yoo xamante ni kon ma ngay xaar jëm ci wàllu assainissement kon toll na rek ci téeméeri milliards waaye juróom-benn fukki ak juróom ca Tëngéej la ñu ko fas yéene def Ousseynou Thiam la ñu fay fekk ji. gannaaw ba ñu jànkoonteeg lu yàgg nag jëm ci wàllu assainissement li di askanu Tëngéej nag daanaka léegi ñu fàtte seen jafe-jafe boobu jëwriñ ji ñu dénk wàllu assainissement nag door na lii di liggéey ku assainissement lenn ci pàccub Tëngéej mu doon projet boo xam ne bii lañ ci dugal ci koppar toll na ci juróom-benn milliard ñaar fukki millions ci suñuy koppar dugg nag ci programme bi nga xam ne bii moom moo jëm ci yeesal lu tolloog fukki dëkk fii ci Sénégal. travaux yi nga xam ne moom la ñuy lancé tey dafa bokk ci programme ñu tuddee les programmes des 10 villes mu nekk ci koppar yoo xam ne toll na ci juróom-ñaar fukki milliards yoo xam ni banque bu ñuy wax BOAD ak état du Sénégal ñoo lëkkaloo financé ko 70 milliards nag xam nga bu ñu gasee suuf dugal ko ci biir dafa mel ne duñ ko gis waaye comme le ministre de la justice léegi wax léegi maanaam population bi ci boppam dana ko sentir. mu doon nag projet boo xam ne bii.
ma ngoog kon ñuy jégglu rek ci dog-dog boobile ñu wax ci leneen muy nag tamxarit bi ëllëg la ñu ko jàpp yemook àllarba tamxarit nag bu ñu ko waxee rek xel dafay dem ci cere ji ndax loole lu nu yitteewoo la cere jeeg nan koy defee rek nanu koy bombee waaye nag tamxarit dafa amit lu ci diine wax mu mel ni loolu it lu matee jëfe la lu weesu tamit loolu ñu ngi wax ni tamxarit léeg-léeg ñuy wax wàllu ko taajaboon waaye lépp daal diine l'islam lañ ci xamle rek mooy nanu daal di topp kon santaane yi ndax lu am solo la Fatoumata Touré Jaafara Ba. guddi fukki fan ak juróom-ñaar jàpp ñaar fukki fan ci weeru septembre ñu daal di fête li ñu naan Achoura di tamxarit fii ci Sénégal mu doon nag fête bu nga xam ni dafa am solo lool ci jullit yi waaye ñu bëri jàpp ni rek doxalin bi ak ni ñu koy amalee léegi dëppoowul ak dara li nga xam ni la l'islam daal di digale. dama ko gis tamxarit yi bu jotee dañu dem jëndi ay xar ñii di jëndi ay ginaar ñii di def ay cere loolu yëpp nekkul affaire bu am lii tamxarit bi jour bu ñaan la. bu ñu defaree suñu reer ba pare ñu daal di ciy def suñu ñaan yi am na ci ñoo xam ne comme ni ma koy gisee sax suma borom kër bu boobaa dafay fanaan ci kaamiram ba bot set. loolee moo waral oustaz Mame Balla Sylla duñu expliquer dëgg lan mooy Achoura. bis la boo xam ne dañu am jaamu yàlla guñ ciy def yu bari waaye li nga xam ne moo ci gën a am solo te nekk ci sunna mooy koor gi ñu ciy def wante bëgg nañ ku woor gis nañ ku ci jokk bokk ku ci julli comme julli yooyu ñu ciy def saraxa ci welli say we maanaam tus nga lu ci seet ci ku feebar siyaara ji borom xam-xam raay ci boppub jirim jàng ci lexlaas junni yoon. moom sax dem na bay xamale ni yëngu-yëngu yu ñu ciy amal l'islam daf koo dàq. nit ñi aspect bu ñu ko jëlee léegi góor ñi di sol yëre jigéen ñi di sol yëre jigéen te loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koy def arab maanaam mu ngi dox mu ngi rëbb na suñu borom rëbb na jigéen juy nur lu góor waaye rëbb na góor guy nur lu jigéen kon léegi bis boobu loolu bu ñu ko defee nañ xam ne def nañ lu xaraam def nañ loo xam ne dëpput ak santaane yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Achoura nekk fukkeelu fan ci weeru Muharram Sénégal nag ku nekk rek ak ni nga koy féetee nekk tamit beneen occasion ngir xale yi daal di jóg di def lu ñu naan taajaboon. ñu àddu ci leneen fële nag ca Linguère lu toll ci ñeent fukk kon ci soxna ñu tànnee leen rek ci fukki commune ak juróom-ñeent ñoom nag la ñu dajale ngir tàggat leen daal ci ay liggéey yu am solo liggéey yooyu nag bokk na ci lépp loo xamante ni xeetu meññeef la xeetu légume la nu ñu koy liggéeyaatee daal ba mën koo jaay bu weesoloo tamit daal nañ leen tàggat daal te ni ñuy defaree eau de javel ni ñuy defaree saabu ñu ne nag solo si rek mooy dooleel soxna yi ba ñu mën a moom seen bopp ci wàllu koom ñu teewlu député bi di Ndeye Fatou Gissé ci micro Modou Mbaye. Il y avait plus de 40 femmes nag yoo xam ne ñu ngi fi woon ci formation bi ñu ngi fi jógee ci différentes communes ak au niveau de la commune de Daara. dana nit may ko jën jàngal ko lu ñuy nappee moo ko dàq te gis naa ne tey lii jigéen ñi jàng fii ku ci jógee tey boo demee amaana saabu du dem ci boutique bi di ko jënd mën nga ko defaral sa bopp eau de javel du dem ci boutique bi di ko jënd mën nga ko defaral sa bopp kon loolu rek déjà c'est quelque chose man taxaw naa pour jàppale femmes yi pour accompagner leen danaa ci dem ba mu jeex tàkk pour que femmes yi vraiment am ci lu ñu jàpp am lu ñu liggéey lii rek mooy sama yitte ak bàyyiwuma tim nag ndaw ñi nag parce que li indi li yëfi jigéen ñi dana indi ndaw ñi yooyu tim danañ xalaat ñoom tim ci yan lañ leen mën a tàggat ba nga xam ne tey au moins danañ am ci yu ñuy jàpp ñoom tim mën cee dem. ñu àddu ci wàllu politique Ngouda Fall Kane dénkoon nañu ko gafay réew mi leerlu na nag candidat lay doon ci atum 2019 kon dana samp ndëndëm yi kàddu nag mu ngi ko yëkkatee ca cité Lamy ga ca Thiès gannaaw nag ba muy amalaat meeting foofe mu soxal wàllug parrainage bi Ngouda Fall Kane jiite parti Jàmm ak Xéewal ñu teewlu ko ak Cheikh Anta Diop. ñëw naa Thiès dëkku Léopold Sédar Senghor ñëw naa Thiès dëkku Ousmane Ngom ñëw naa Thiès dëkku Kader Ndiaye ñëw naa Thiès dëkku Modou Kane dama ni à partir de Thiès maa ngi lancé officiellement le parrainage du parti Jàmm ak Xéewal dëggu ma rek samp ndënd ni damay xeexal Macky Sall déedéet réew moo xam ni ay jafe-jafe rek la loolu moo ma tax a jóg dinaa xeex ak moom ma ni
dinaa xeex ak Macky Sall xam na ko ngeen xamal Macky Sall ne ko man Ngouda Fall Kane bokkuma ci mbott yi muy dëgg bokkuma ci ñi xiif di ñëw pale mu leen di invité déedéet il faut Sénégal changer waaw te doonu réew mi doonu ma ko ni mu amee droit teg ne day nekk président de la République ku nekk bépp Sénégalais am droit teg na ndam ne président dama bëgg nekk président de la République man nag président taxuma jóg dama bëgg Sénégal changer dama bëgg ñu fab Sénégal delloo ko Sénégalais yi. ñu des ba tey ci wàllug parrainage bi yeggit ba fële ca Ndioum ak maire ba di Cheikh Oumar Anne moom nag mooy maire bu Ndioum ñu ko waxee rek foofee nag ca Ndioum ma nga daal di dajale ay partisan nag ngir parrainer candidature bu Macky Sall loolee la xamle nee na nag la muy mbëbët mooy fexe ba am lu ëpp téeméeri junni ak ñeent fukk kon ci parrain ngir candidat Macky Sall ci janook taskatu xabaar yi nag daal nay rek kon sànni ay kàddu parti démocratique bu Sénégal la mu xam ne nag ca parti boobee mooy plan B bi ñuy wax nee na nag plan boobee nas nañu ko lu yàgg dañu ko bañoon rek yëkkati mu jëm kaw ndax dañu doon bañ kon coow lu jugee ci maître Abdoulaye Wade ñu teewlu ko moom Cheikh Oumar Anne ci micro Seynou Diop. dañuy opposé wu nag mais dañoo réer te amuñu doole xam nga politicien bu réer te amoo doole affaire day propre da ngay yuuxu rek loo am nga jël mooy boo gisee seen marché yi mu marché ak mu bañ a marché mu réussir ak mu bañ a réussir dañuy yuuxu dañuy tàccu parce que lu ñu am rek yaakaaruñ ko woon. mais kenn ci ñoom taxawul pour kii plan B bi ñuy wax ñoom ñoo ko génnee wax ko Wade parce que dañoo comprendre mais bañ ko waree def lañ bañ waree taxaw lañ ko ñemewul woon taxaw xaw ma lu tax sénégalais yi dinañu analyser mais dañoo waroon taxaw parce que gis ne Wade da leen di nax yóbbu leen ci situation bu nga xam ne seen Karim day nekk candidat 2025 parce que tey ñëpp xam nañ ne Karim du nekk candidat 2019 hein. département de Podor 160 000. électeurs mën na fi am bu ñu jàppee 160 000 électeurs ak résultats yi ñu am mooy dinañu am à peu près ñu fiy woote laa 160 000 ñun dinañu am téeméeri junni ak ñeent fukk ba téeméeri junni ak juróom fukk ki électeurs yi ñuy indil ne Macky Sall nii lii daal ñun gañal nañ la ko. nangook tàggat yaram rek ci tënk du ñàkk ñu dellusiwaat ci nu mu gën a yaatoo muy nag ab nimiku goo xamante ni njiital CAF kon def na ko ci télévision Futurs Médias muy Ahmed moom moomee nag jiite CAF bi mu fi yegsee rek président bu conseil d'administration bu groupe Futurs Médias nag daal dina koy dalal muy Youssou Ndour waxtaan nañu nag lu toll ci ñaar fukki simili mbaa lu ko ëpp lépp nag soxal footballu africain dinañ ci dellusiwaat xët yu njëkk yu yéen Mamadou Mohamed Ndiaye. jërë ngeen jëf waa parti démocratique Sénégal li leen di yoot moo di dajale seeni signature wut seeni parrain ba matal dem yóbbu ñu ne leen baaxul li ko waral mi ngi ci journal Les Échos ubbil yéenekaay wi këyit wa ñu leen jox nga xam ne parrain bu ñu am fa la ñu ko war a bind ñu naan ko fiche de collecte waa parti démocratique Sénégal dañoo soppi couleur ba couleur ko seen couleuru parti maanaam fiche de collecte yee dafa sonn Cheikh Dieng bu parti démocratique Sénégal ne loolee ñu def amul dara lu leen ci mën a fekk ndax information yi ñu soxla yépp mi ngi ci fiche bi couleur bi amul solo Bernard Casimir Cissé bu direction générale des élections mel na ku naan ko ci journal bi juum nga ndax fiche de collecte yi ak ni mu mel ab arrêté ministériel moo ko bëggee noone ku fi bàyyi fiche yi ñu santaane wut sa fiche yi bopp bu boobaa loo ca góobee nanga ko gar Le Quotidien nañu waa PDS nar nañoo gar ngelawul kese ndax fiche yeeg ni ñu ko doxalee dañoo soppi couleur ya couleur ko couleuru parti démocratique Sénégal fiche de collecte yu PDS yi dafa zone ñoom waa PDS nag nee nañu li tax ñu zonal seeni fiche moo di dafa am ñu nekk ci nguur gi ñoo xam ne dañuy wër di wut ay parrain ak i signature ci turu Karim Wade nee nañu Karim Wade la ñu koy wutal di mbubboo Karim Wade te dara amu ca moo tax ñu jël seeni fiche de collecte zonal ko Ababacar Fall bu Gradel ne waa Le Quotidien mbir yi du neex a lijjanti ndax loi bi amul fenn fu mu waxee ne bu benn parti def ci fiche de collecte yi dara luy wane ne bii parti la wala bële parti la dañu ne rek information yi war a nekk ci fiche de collecte yi na ca nekk Ndiaga Sylla ne ñu ci journal bi lii moom conseil constitutionnel rek moo ci mën a wax lu leer Walf Fadjri nañu li ko leer daal moo di processus électoral bi ci réew mi ci ay loxoy maire ak i pas yu retraité ci la nekk ndax boo jëlee lu mel ne cour suprême wala nga jël conseil constitutionnel wala nga jël sénat ña fa nekk ñu bari ci ñoom ku ci retraité wul sa mandat jeex na Doudou Wade nañu ci direct info Sénégal moo nekk ci musiba Macky Sall ak nguur
nguuram dictature ethnique la ñu indi ci réew mi léegi boo dul alpulaar rek bokkoo Doudou Wade ne waxoon naa ko fi Macky Sall ñëw na dëggal ko ne bu taxawee ne 99,99% ci askan yu man la ñuy sànneel carte ndax tukulóor la loolee mooy wane ne réew mi démocratie amatu fi te moom Macky Sall xam na ne article 5 bu constitution bi dafay tere kuy wax di indi ay parparloo ak wata taxas jëme genn wet gi ci mbiri xeet mbiri waaso wala mbiri diine yéenekaay bii di direct info nañu moom Doudou Wade kàddoom yooyee ma nga ko yëkkatee ca Paris la France ci conférence boo xam ne cadre yu parti démocratique sénégalais yi ñoo ko fa doon amal li am ci réew mi Sud Quotidien mel ne ku ci amuk jaaxle ndax gis na ne dialogue politique bi doxatul ñoo ngi jëm ci élection coow le ne kurru ci réew mi ñu yore puso bi war di ñëw diggante yi xuttiku di médiation sociale kenn déggu leen kenn gisu leen ñu gis maître Nafissatou Diop Cissé ci Libération ma nga fay defante ko opposition bi lu rëy li waa opposition bi ne gaañi ci nguur gi teg nañu seeni pexe ba bu ñu yeggee ci wote présidentielle yi 2019 yi ñu sàcc élection yi maître Nafissatou Diop nee na opposition bi wax loolee ci jamonoy tànni ci la ñu toll ci la ñuy dund ni ñu bëgg a def moo di préparer askan wi ba bu ñu leen gagné ñu taxaw ne xamoon nañu ko nafi ne ku jëg politique gi ci di tànnilu ak di seetlu ca la ñu toll Macky Sall moom ci liggéey ak jëf nit ñi di gis ci la toll kilifa yu Benno Bokk Yaakaar ya ca Touba ak Mbacké liggéey nañu lu rëy ubbil l'Observateur campagne bi jëm ci wàllu parrainage moom la ñu doon lancé démb ca théâtre de verdure bu Mbacké ci njiital maire bu Touba di Abdoul Ahad Ka mi président Macky Sall def coordonnateur activité collecte signature mu àndoon ci yëf yeeg Abdou Mbacké Ndaw maire bu Mbacké ak Bassirou Sy bu conseil économique social ak environnemental ñu fexe ba boole fukki maire ak juróom-benn ya ca département bu Mbacké wane fa na ñoom ñëpp benn yitte la ñu am moo di falaat président Macky Sall Abdoul Ahad Ka maire bu Mbacké ne li woon la ñu bëgg mu woon ne Macky Sall la ñu bëgg mu gañe dëkk bi Abdou Mbacké Ndaw maire bu Mbacké feelu ko ne moom jàpp na ne candidat bi gën ci réew mi mooy candidat Macky Sall te liggéeyam ci bopp réew mi ak bilam firndeel na ko Soleil national xëy mel ne kuy dëggal wax joojee mu di président Macky Sall ak li muy liggéey ci réew mi yéenekaay bi dem ba di ñu xabaar juróom-benn fukki milliards ak juróom-benn yu ñu génnee teg ko ci taabal ji ngir defal ci diwaanu Tëngéej rawatina wàllu assainissement bi journal bi nañu am na juróomi quartier yu nekk ci Rufisque Est yoo xam ne liggéey a tàmbali na fa nañu dellu ci l'Observateur mi xëy di waxtaan ak ki fi jiite woon jamono fédération Sénégal bu basket di Baba Tandian Sénégal ak basket beeg tolluwaay le journaliste l'Observateur yi di waxtaan ak Baba Tandian suli na fa ay mbóot yu bari doore ko ci xeex bi Astou Traoré ak Yacine Diop doon xeex Bintu Jéeme mi génne kaxtam fay hôtelu gaynde yi ca Nice lu ko mooy dañ leen doon génne ba ci góor gi si Dieng mi mu ne moo fay hôtel bi gaynde yi daloon ca Lagos l'Observateur jóge ca jox kàddu gi maître Babacar Ndiaye président fédération Sénégal bu basket mu indi ay tontu ak i leeral ci waxi Baba Tandian yi lépp a ngi ci l'Observateur. jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye mbokk yi nit sant nañu leen gërëm leen jaajëfal ñu jàpp ci xibaar yi ba mu sotti ñu féete ci machine bi rédaction bi dig na leen daje ci yeneen jotaayu xibaar ñu leen ñaanal kenn dalug jàmm te di ko sàmm ci yéen.